asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a siiw seen Naby TV tey ñoo dikkaat si njëriñal bismillahi rahmaani rahiim mooy ay secret comme que bi yàlla dañ ko am fu ñu koy ndax bëgguñu vidéo yi di gudd dama bëgg rek mu gàtt ndax nit ñi mën see jëriñu comme niñ ko waxee. bii nag moom mooy bismillahi rahmaani rahiim ngay jàng 41 fois mooy ñeent fukk ak benn Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne jàng na ko ci nopp koo xamante ni dafa am wér-gu-yaram xel moo xam ne ko daaneel moo xam ay rab moo xam moo doon bu ko yëngalee rek soo ko jàngee ñeent fukki yoon ak benn rek yàlla dana ko dellu si am xelam si incha allah. ku la si njëriñu bismillahi rahmaani rahiim ba léegi képp koo xam ne jàng na ko ñeent fukki yoon mooy 50 fois yàlla suñ borom bu fekkee ni dafa jàkkaaroo ku mu ragal wala koo xamante ni da ko ëpp doole nekk ab tooñkat bu ko jàngee rek incha allahu rabbi yàlla suñ borom dana def si waajoo noonu ak si xolam bi mu ragal ko loolu daal di koy wekk ak moo xam ku ma doon moo xam àttekat bi jéem moo xam koo xam ab tooñkat la 40 da koy jàng 50 fois rek lii ñu wax ne ñu ngi ko jëlee si Fatahul Wahhab bokk na si njëriñu bismillahi rahmaani rahiim ba tey képp koo xamante ni jàng na ko juróom-ñaari yoon mooy 7 fois mooy daa am fuy metti ci moom wala dafa am ci koo xamante ni dañ koo jamar moo xam moom lañ ñawal wala keneen kuñ jamar su ko jàngee juróom-ñaari yoon rek daal di ko koy tifli bu fekkee moom moo ko jàngal boppam maa koy tifli boppam bu fekkee ni keneen la ko jàngal boo koy ëf daa koy tifli mu ko defee rek incha allahu rabbi yàlla suñu borom dana teggi njamal ga bu fekkee ni dafa am fenn fu doon métti ci moom bu ko defee tamit yàlla suñu borom dana saafara woo métti kon bu ko defee rek ñamal foofu vidéo bi ba suba jàmm incha allahu rabbi kon bul fàtte abonné activé ko notification yi su ko defee vidéo bu ñu duwee rek ngeen bokk suñu ko ñu ko jot te ñu lay wax nag fekkee fi yéen réseaux sociaux yi ñu dagg di def suñu vidéo foofu nga ko gis ñu ngi ñaan nga dem suñu seen YouTube abonné fa ndax yokk ñu doole bu fekkee seen YouTube tamit si abonné ko ñu ngi lay abonné ba léegi active ko notification su ko defee vidéo bu nduwa ngay bokk suñu ko jot bu la fàtte tamit sam ko ndax tamit lu ci am solo lool la jërë ngeen jëf. dara partagé ko te muy lu baax. da nga ca amub yoon.